Hello guys, ñu ngi dellu si waat ak yéen tey si beneen vidéo bees tàq donc vidéo bii nii li ñu bëgg a partager ak yéen ay expression la en français mais dañu ko bëgg a partager en anglais def ko en anglais partager ko ak yéen mais balaa boobu yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan samay vidéo te abonné woo abonné gaaw da nga war a abonné su ko defee saa bu ma dugalee vidéo nga mën si jot à temps réel en même temps aussi sama compte TikTok bi si suuf am na sama lien YouTube bi mooy flèche bu rouge boobu ngeen di gis mooy genre kii bi rouge bi YouTube bi ngeen di gis donc voilà yow mi nga xam ne abonné goo sama YouTube da ngay bës foofu soo ko bësee da lay yóbbu directement sama compte YouTube su ko defee nga mën a abonné foofu ndax des na tuuti vidéo yi may def nii fa laa koy dugal si YouTube bi kon donc pour nga am vidéo yëpp si YouTube bi donc voilà flèche baa ngi noonu bës ko directement mu yóbbale si compte YouTube bi nga abonné donc fi ñuy commencé ak yéen si expression yi fan la ñuy commencé mooy nan la ñuy waxee yow la kan si anglais bu dee olof danaan yow la kan bu dee français danaan qui es-tu qui es-tu yow la kan qui es-tu léegi nag bu dee anglais danaan who are you who are you mooy yow la kan who are you beneen expression bi mooy qu'est-ce que tu fais français danaan qu'est-ce que tu fais olof naan lan ngay def lan ngay def français naan qu'est-ce que tu fais anglais bi danaan what are you doing what are you doing mooy qu'est-ce que tu fais lan ngay def what are you doing lan ngay seet qu'est-ce que tu cherches léegi bu dee anglais bi danaan what are you looking for what are you looking for lan ngay xalaat à quoi penses-tu à quoi penses-tu lan ngay xalaat bu dee anglais bi dala naan what are you thinking about what are you thinking about est-ce que mën nga ma dimbali est-ce que mën nga ma dimbali léegi bu dee tubaab bi danaan pouvez-vous m'aider bu dee français bi danaan pouvez-vous m'aider mais bu dee anglais bi danaan can you help me can you help me loolu la anglais bi di wax kan ngay xaar français danaan qui attendez-vous kan ngay xaar qui attendez-vous bu dee anglais bi danaan who are you waiting for who are you waiting for mooy kan ngay xaar est-ce que yaa ngi may dégg français bi danaan est-ce que vous m'entendez est-ce que vous m'entendez bu dee anglais bi danaan can you hear me can you hear me donc voilà li laa indi woon tey expression pour partager ak yéen léegi partager leen vidéo bi ngeen like ko pour ñu naan ñu mën si jariñu merci beaucoup les gars see you next same day same time bye bye à la prochaine même jour même heure au revoir